effectivement le triangle des Bermudes gis nañ ci dégg nga ci lu bare ay extraterrestres ñoo fa nekk dafa nekk benn point boo xam ni àddina bi nangam dafa am ay jinne yu fa nekk suñ ko wax sorte de mythe bu nekk génn nañ ko ci créé nañ ko ci film yu nekk bind nañ ko ci am na benn boo xam ni au début bi may soog gis le triangle des Bermudes moom mu njëkkoon inspiré mooy Atlantide xam naa ne Atlantide dinaa si ma si ñëw parce que dafa nekk benn kii boo xam ni dafa nekk 12 000 ans avant c'est-à-dire Platon bi mu koy bind daf ni boobaak léegi ça fait 8 000 ans te Platon ak léegi maanaam boo calculé yëpp dafa mel ni Atlantide dëkk boobu bi muy am ak léegi ça fait 12 000 ans ci gàttal. D'accord. mi am 12 000 ans mun naa mën a benn dëkk bu ñuy wax Atlantide bu fi nekkoon mi ngi nekkoon ci benn espace ci fu jege côté yooyu la en tout cas jege na Espagne. jaar ci arrondissement yooyu fi ñuy wax benn espace bu ñu doon à cette époque la Libye. bokkut ak Libye bii nga xam tey mu ne ville boobu Atlantide boobu dafa xëy disparaître ci benn bis suuf si wàllu ko ni nga nangam léegi nag archéologue dañ koy recherché waaw dañ koy recherché Atlantide boobu bi mu am boobu aadama amagul ça veut dire que peut-être ville la boo xam ne yeneen xeetu mbindaa fii fi doon dund ñoo ko construire woon ñoo ko defaroon mais dañu avancé woon en technique benn île la woon boo xam ne ay cercle la ay cercle la quoi de terre ay bande de terre yoo xam ne def cercle am beneen anneau mu nekk 3 anneaux mais diggante yi nekk ndox. C'était magnifique comme un paradis peut-être mu nekk aljana bi nga xam ne moom la kii doon jéem a defar Sidaat bu naxaat ndeysaan yooyu yëpp mën na ko nekk en tout cas xalaat naa ci loolu au début mais après j'ai su que ni du moom mu nekk moom c'est impossible da nga yi ñu ci imaginer yëpp malheureusement boo ci nekk accro da ngay dem ba boo déggee ku la wax leneen ni la du yooyu yëpp sax da ngay mer da ngay jëm ni ko waaye yow nangam lii loolu la mais en réalité ci dëgg-dëgg triangle des Bermudes ça n'a rien de mystique c'est naturel c'est naturel fi mu nekkal la d'abord le triangle des Bermudes d'ailleurs le nom triangle des Bermudes reconnaître ko le bureau de nommage des comment dirais-je géographique xam nga Amérique dañu am benn bureau boo xam ñooy nommé nooy géographiquement fii moo tudd nangam bureau bi ñoom reconnaître ñu sax triangle des Bermudes xamuñu ko comme non benn journaliste rek moo ko tuddee woon le triangle des Bermudes en 1964 après wax boobu tas mais nekkul ni foofu la mi ngi nekk entre Bahamas comment dirais-je Porto Rico ak fi nga xamante ni ci États-Unis ñoo ko seq ñam ñu wax ni 500 000 kilomètres carrés la jox nañu ba ni 1,2 mètres carrés 1,5 million dañuy varier ci li ñu parce que espace bi c'est un peu délimité mënuñu tracer ni exact fii la tàmbale fii dem ñii di ñëw ni lii la ñii di ko yokk ko ñii di ko wàññi ko et cetera donc mënaguñu wax ni exactement le triangle des Bermudes du début à la fin boo xam ne ñëpp ci d'accord mu nekk benn consensus boo xam ne ñëpp d'accord nit ñi lii mooy le triangle des Bermudes fii la tàmbalee ba fii la mais c'est la route de Bimini en tout cas entre Bahamas Floride ak Porto Rico donc espace yooyu la nekk quoi le triangle des Bermudes c'est juste que dafa am nag benn particularité yu extraordinaire yu fa daje. yoo xam ne moo tax catastrophe yooyu di fa am nekkul foo xam ne kenn jaaru foofu avion jaar xam nañu naan la avion bu fa jaar. damay dégg yenn saa damay dégg ñuy wax loolu ñuy def ay vidéo avion bu fa jaar daanu bateau bu fa jaar suuf non triangle mi bateau yaa ngi fay jaar nii guddeeg bëccëg. avion yaa ngi koy tarawal tout le temps. te dara du xew. kon luy problème bi kon. voilà dinañ ci yow léegi dafa am ay phénomènes dafa bëri ay accidents yu fa am. loolu mooy problème bi. le fait que mu bëri ay accident yow bi daan avion bu fa jaar non avion yi ñi ngi fay jaar tout le temps bateau yi ñi ngi fay jaar di dem di ñëw la nit ci xam loolu d'abord. ok arrêté wul ay plongeurs dañ fay dem plonger ci biir ndox mi. di fa nuur di seet lan la quoi le pourquoi et le comment donc le triangle des Bermudes c'est juste ça mais seulement dafa nekk ci benn position géographique bu extraordinaire maa ngi lay wax rek ni la dafa nekk ci benn alignement entre le pôle géographique et le pôle magnétique. parce qu'en réalité mi ngi nekk ci le tropique du Cancer. le tropique du Cancer ci autour du globe dafa am l'équateur am benn partie bu féete kaw mooy le tropique du Cancer moo féete l'équateur au nord moo nekk le nord de l'équateur. le tropique du Capricorne moo nekk au sud de l'équateur. moom nag dafa nekk au nord de l'équateur mooy le tropique du Cancer. foofu
dafa nekk zone bu doy waar le truc ça veut dire que ni le tropique du Cancer veut dire que mooy moment bi nga xamante ni si le soleil est dans la constellation du Cancer. Quand je dis que le soleil est dans la constellation du Cancer ça ne veut pas dire que jant bi dafay dem dugg fa mais c'est les zodiaques mooy moment bi nga xam ne suuf si mi ngi tourner autour du soleil. dafa am benn position boo xam ne au zénith dafa am benn alignement entre la planète Terre le soleil et la constellation du Cancer. su ko defee dañu naan le soleil maintenant est dans la constellation du Cancer mais le soleil n'est pas réellement dans la constellation non dugg fa c'est ci bët lay doon nii ni koy gisee loolu la ñuy tuddee les comment dirais-je les tropiques du Cancer et les tropiques du Capricorne. donc nag zone boobu nag sur géographiquement sur la planète Terre je crois mi ngi nekk à 23 degrés au longitude ouest. donc foofu la positionné wu mais dafa nekk kii boo xamante ni si zone boo xamante ni si. d'abord dafa bëri tamit ay phénomènes vent parce que fi mu nekk archipel boobu noonu ak forme bi mu jël. dafay zone bu ak fi mu nekk ci kii bi dafay tax dafay am ay vent yoo xam ne plus de 200 kilomètres daf koy souffler d'ailleurs loolu moom mooy créer vagues yi di jóg ay ngan di vagues yu kawe di am. ci foofu ci géej gi. asamaan si tamit dafay air yooyu. mën na créer ay tourbillons yoo xam dafay mel ni ay tuyaux dafay mel ni ay couloirs dafay mel ni ay trappes. yoo xamante si parfois mën na envelopper benn avion propulser ko de loin. c'est comme si que ay vagues xam comme surfeur. kuy surfeur xam nga surfeur kii surfeur yorul machine. waaw day glisser mais vagues yi ñoo koy plonger faf muy dem vitesse bu garaaw te vagues yi ñoo koy yóbbu quoi. c'est-à-dire noonu lay def moom tamit ci kaw jaww ji mën na créer ay tourbillons yoo xamante ni si dafay propulser avion bi génne ko ci espace boobu parce que am na avion yoo xam ne dañu fa dugg jékki-jékki benn enveloppe leen rek jékki-jékki avion bi day génn rek nekk foo xam ne carburant wu avion bi waru fa mën a egg. maanaam avion bu bëggoon dem foofu normalement dana jeex am na lu ko yóbbu quoi am na lu ko yóbbu lu ñu xamul lan la yooyu yëpp dañ koy tuddee ay mystère la donc dafay am ay vagues yu doy waar yu fay am depuis l'antiquité avec navires yi yàgg nañ ko di traverser actuellement fu nga jaar fa rek dafa am ay types de bateaux yoo xamante ni si ñoo ko mën a supporter yoo xamante ni si ñoo mën a supporter maanaam kii yi am foofu mouvement bi am foofu mais aussi également dafa am benn montagne de 4000 mètres de hauteur ci biir triangle des Bermudes. la ilaha illallah. 4 kilomètres maanaam montagne boo xam ne 4 kilomètres la ay bancs de sable lay créé yoo xamante ni si navire mën na ko laal mu daaneel ko. et puis corus bi foofu ak suuf si géej gi ni muy tourmenté dafay ni muy wëndeeloo. ndax forme bi mu jël parce que forme triangle boobu noonu dafay créer benn ay mouvement yoo xam ni dafay. mel luy bax. day mel luy bax day mel day irrigué wañax. voilà ngoog ba pare dafa xóot. dafa am ay points yu gën a baax dem na ba 8000 mètres c'est-à-dire 8 kilomètres ci suuf ci biir suuf moo tax foofu lu fa disparaître mën nañu ko bañ a gisati. waaw dëgg. 8 kilomètres de profondeur. dem na ko am na côté yoo xam ne dem na ay 6 kilomètres plus 7 kilomètres am foofu bu egg ba 8 kilomètres ngay egg pour egg ci fond bi ci suuf sax. am montagne yu 4 kilomètres de hauteur boo xam ne mën na ko laal. aussi dafa am ay gaz de méthane. ay gaz de méthane yoo xam ne dafay remonter à la surface sur le triangle bi yoo tamit da mën na provoquer ay corrosion ay problèmes si bateau yoo xam ne mën na fa indi ay yoo xam ne mën na créer ci bateau bi ay brèche wala mu indi ay yàqu-yàqu en tout cas. parce que gaz de méthane yooyu ce qui veut dire que ni y a quelque chose nit yi fay dem. ak wala sax même bu amul benn comment dirais-je benn jugement wu gaz de méthane bu fa nekk peut-être buy génnee foofu gaz bi waaye ilaa mu nekk déchets yi fay dem nit ñi fay des ak yeneen ay yére ay bagages yi bateau yu fay couler yooyu yëpp dafay dégager benn gaz de méthane aussi yooyu yëpp bu ko defee mën na nekk tamit yoo xamante dafay provoquer ay problèmes yoo xamante ni si mën a tax nit ñi jaxasoo ci mais dans la réalité le triangle des Bermudes du ay jinne du ay malaaka du ne reer c'est que la planète Terre est comme ça yàlla daf ko bind noo xamante dafa bëri ay places yoo xam ne dafay yéeme day am ay yu doy waar yoo xam ne mënuñu ko comprendre ñu doomu aadama nag ñun d'habitude lu ñu mënul comprendre rek dañ koy tuumaal jinne yeeg extraterrestre yeeg bu dee ñun africains yi ñu ne non ay jinne lañ ay jinne fa nekk bu dee tubaab bi daan ne ay extraterrestre la fa nekk ñun ñoo bokk même kii boobu chaque jour mais suñu différence mooy ñun dañ naan jinne ñoom ñu ne extraterrestre li ngay gis li mag ñi daan gis ci àll bi daan ni gis naa jinne moom la tubaab yi di gis ci àll bi ni gis nañu extraterrestre ñoom bu ñu ko gisee loolu la ñuy wax quoi dañ naan benn extraterrestre lañ gis fii ci àll bi yi nga daan dégg ñu ne diw ay jinne ko fekk yóbbu ko noonu ngay dégg ñu ne diw ay extraterrestres ñoo ko enlevé yóbbu ko tubaab bi ñoom loolu la ñuy wax ñun dañu naan diw ay jinne ko jël yóbbu ko mu def fa nangami at ñëw am xam-xam tubaab bi da ngay gis ñoo xam ñu toog di témoin ñu naan extraterrestres yi leen fëkkoon yóbboon leen ñoom dañoo nañ ci seen dëkk yi nangam donc doo xam ban la ci est-ce que c'est des extraterrestres ou des jinne en tout cas j'en sais rien mais en tout cas am na ay mystères yu fi nekk ci àddina
àddina bi am na ay doy waar yoo xam ne mënuñu ko xam ci waatu ay jinne ak ay leneen ak leneen peut-être am na ay mbindeef yuy dund sur d'autres planètes yu fiy ñëw am na ay mbindeef yuy dund sur d'autres planètes c'est évident mais est-ce que dañuy ñëw sur la planète Terre di dem j'en sais rien mais c'est fort possible lu mën a nekk la am na mbindeef yuy dund ci ko suuf yu am capacité voyager dans l'espace ça aussi lu am la lu mër la mais nag on n'en sait rien amuñu ci peut-être certitude ak xaqul yaqin mais ala kulli xaal le triangle des Bermudes Hadji Ndiaga c'est juste ça ce n'est rien de extraordinaire. macha allah kon nag yaakaar naa ni ñi ci bëggoon ak leerlu defe naa ni lii moom amatul lu koy gën a leeral. li sa xarit bi di faral wax Oustaz Massyla Kane dafay wax ni lu leer ba noppi moom. soo ko bëggee leeralaat. da nga koy mujj leen demal ndax saa taqandeer daf cay génn. mais ni nga ko leeralee nii moom dëgg-dëgg amatul dara luñ ci mën a kii lu rek.